alaykum di wax onzu billahi minash shaitani rajim wa fi ma taxaw nak buma waré buma waxé warna wax buma waxul do fi jommi ah wa di noko waxé duma fi jommi barki serigne touba fi la juddo fi wa kon tay li buma ko tié muy mike bo xamné sama yaay lañ ko tuddé ma taxaw ak sama xaritu yaay muy kayra mbay di yaayu xalé yi ah kayra no kayra wara wax man sax waruma wax kayra mbay mike bi la lay dék mike bi nga xamné mom la jën tuddé yaayam té kenn gënu la xam yaayam nga wax ci nga lémul ñu ci wax ñu wa bismillahir rahmanir rahim ajmi la min setan rañu barka serigne fallu mami ma ngi sante yalla du julli ci sayyidina muhammad sante cheikh fallu mbacke sama sang bi gis nga deep fay mi ngi tuddé radio bi télé bi man na nek warna mëna nek ndox olof def né ku sa réré baye doy do tala xaarani bañ dilo bamax ñom nak seen yaay moko fi liggéey bayiko fi fi la lu dekkon vie jeen mi mom li sax fi la juddo seen yaay nak doon jigen ju jambar ju brave ju am jom ju nango liggéey ku géré won jabotam di bugul won seur bugul mbub bugul dal xam nga luma bëggoon domam yi agn reer ndekki jang ci école chère indi ko diplôme yi waran na fekke nak waye li mo neex yalla tubar fakal la machallah dama ne la du yem ci ben télé du yem ci ñaari télé du yem ci monde entier lay bok ndax ki ñu tuddé télé bi mo bindo nonu moy jabot moy cheikh moy nday ji cheikh moy jigen du brave jo xamni waran na fekke te fekke wul yalla ko fekke ci bammelam wa kay la may duma la mëna bayyi nga dem dama bëgg nga sédel adina bi yépp ndax ñëpp ang lay déglu xalé yi la bëgg nga séral liñu lien bi leen bolé lool la bëgg tay nga wax ko ci mike bi xam nga dip lima bolé ak mom man mom ndey job dip suñu doomi dañ daan juddondo par semaine lañ daan rawante wala ñaari fan wala ñetti fan suma dama suma mësaane bo sin damay dem kër dip dinaa ni ruy ndax man dama tayal duma togg kërëm la daan dem dinaa ni ruy bi suñu doomi séxono nak kon bu ñu démé tubar fakal la machallah ba adina dox ba suñu doomi yi mag am jom di def li ñuy def di ni bëggel yalla na leen yalla bëggel kay ma waxal leen ne gis nga ñuy ci bokku ñi ñëpp borom yaay yu baax lañu jam rek lañuy am barke sayidina muhammad dip dafa liggéeyal ay njabotam wacc ko fi dem waye gis nañ ko tay bi mu démé rek bi mu leen wone ginnaw lañ gis li seen yaay liggéey wa ki moy kayra mbay mënul won ñak baña wax ci bëss bi barke serigne touba ba xana ñu xuss jall rek ba ci gaay yi jeen jeenu ñepp la waaw moom dañuy gis suñu bopp ci moom moo waral tey fii xam naa ne sama dernière ngelaju bi ma dese fii laa ko nar a defee jeex na waa sama chérie ñu ni jala sama chérie li mu sol chérie koko laa wax ci bés bi kontaan naa neex na torop kontaan naa torop ah kii nag kii nag kii sañu maa wax li ma doon ci moom goro goro loo xam ci bés bi waa dama ne chérie koko kokoy chérie laay waa dama ne tey bés yi man tey yomb ndax suñu bés la moo tax tey dina neex na yëngu bu soobee yàlla incha allah waa nañ xuus yàlla salaamaaleykum salaamaaleykum nan nga xam ci lan nga xam ci bés bi tey dégg na borom dégg na borom waa yow li nga dégg wax ko rek lan nga dégg dégg na borom waa waxal rek bés bi neex na wala neexul non non c'est bon ou c'est pas bon c'est vraiment japonais là japonais là waaw waxal ci japonais konnichiwa konnichiwa junko desu waaw kon dañuy xaar ci kanam rek mu gën a jeex gaa yaa ngi nii ñi ngi nii tey daal dara du sedd barki serigne touba yow ba ci kanam thank you.
alaykum buma taxawé fi buma waxé warna wax buma fété warna fé fi la dokon barki serigne touba ñi fa ñu may ma xaliss par force lo lolu waye di wax rek vieujien ci vieujien la ñew vieujien dama bok ak mom nday ak bay té wax ci ko bok ak nday ak bay dafa metti barki sayidina mohammed ana vieujien jien saña ay Mansour